donc loolu nag ñun rek ñun ñoo ko mën a def ngir changer dëkk bi dañ ko bëgg def ànd ci ak yow ñii nga xamante ne gis nañ li fi wax te ñii nga xam ne ñoom dëkkal seet nañ ko gëm nañ ko mënoon nga def ñu leen seet si ñu ne amuloo jot daa ñu jógee ñu koy xaar woon naka rien daa ko obligé woon nañu waaye c'est parce que jox nga leen te cër bi nga tamit ñoom moom la ñuy jox ba tax na il faut nga ñëw te recevoir teral waxtaan ak ñuy tàllal la ko nga wax leen change jaxaw yow ñu dañuy ànd change jaxaw mooy change Thiès mooy change Sénégal mooy change département mooy change région mooy change Sénégal te maa ngi koy wax léegi ñu jógee ci kër maire Ousmane Diagne di ko wax ne soo mi fi nekk forox mburu mi wow na am na yoon loolu nag ñu ca tolloo dañ koy jël sànni parce que lii manque ci dëkk moom laa wax dana ci insisté dama ci sel bëgg sa askan te ñun ñu jiitee mooy askan lépp lu ñuy def fépp fu ñuy teg suñu tànk dañuy bàyyi xel suñu askan parce que politique boo koy def nekkul rek da nga considéré sa bopp comme benn privilégié dama def politique askan wi mu am ñu ngi koy jox maa ngi koy jëlee di xaajoo sama famille maa ngi koy jëlee di ko xaajoo sama xarit maa ngi koy jëlee di ko xaajoo sama jàmm maa ngi jëlee waxtu yu rafet bu ñu demee ba ñu baax élection ma ñëw seet si leen compal leen ci nekk indi la saabu ceeb indi la suukar bu ko defee parce que la stratégie est connue da ngay xiifal sa askan ba sa askan bu tal dara lu mu dundee boo leen xiifalee ba tal ñu dara lu ñu dundee nga indi leen saabu ceeb ñu dafa ko te saabu ceeb yooyu leen di indi seen alal donc la stratégie naa yi ku ñu indi saabu ceeb jëlal te boo waree voté chaque semaine parce que fi nekk doy depuis 2012 sonn nañu ñu ñuy toroxatal di ñu bunduxatal di ñu tëj kenn amatul droit def dara bi ci mujj mooy un ancien premier ministre bind benn bataaxal di laaj ñu ne ko yow da ngay laaj kaay nag boo def attention nañ la tëj def ko sous contrôle judiciaire loolu mooy firnde la dootu ci wax ku ñu def contrôle judiciaire ci benn affaire mooy dootoo ci wax boo ci wax ñu lay tëj donc loolu nag dafa war a dakk ci réew mi donc wax bi di gudd dañu nekk ci yoon war a terminer suñu visite chez le maire Mamadou Cissé donc moo tax bëggoon nañu teel a ñëw waaye fi ñu jaaxal ko donc tax na ba xëy na ñu ñàkk fekki fan danañu gën a toogaat échange parce que faratal ñëpp képp koo xam ne ni askan bi moo leen di faratal ngeen daje ko waxtaan bi askan bi donc moo tax ñu ñàkk du ñii nga xam ne ñoo fi nekk parti faratal ngeen ko waxtaan ñu xool naka la ñu mën a liggéeyee te liggéey mën nañu liggéey seen yàq da bokk mën nga collaborer ak waa PUR ci liggéey seen yàq parce qu'il n'est pas dit pour liggéey seen yàq da nga ñëw di ko PUR mën nañu collaborer parce que ñoo bokk vision ñoo bokk bëgg ñoo bokk énergie donc loolu lañu ci ñaan yéen ñi fi nekk bu jaree ñu ñëwaat danañu ñëwaat parce que li ñu yitteel mooy askan wi seen Moustapha loolu la ñu wax lépp loo leen di wax lépp loo leen di def jéego boo leen di teg gis na ci askan wi gis boppam. Audio Jungle.